asalaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar di leen ñëpp di ziar wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñu wax nii ñii dañu seetaan rek bu ñu fàttee abonné wu si suñu chaîne di leen wax ne seen i commentaire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñi nga xam ne bëgg na jokkoo ñun adresse moom moo nekk fële sa cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci biir cité bi rek boo ñëwee ba ci jardin public bi rek boo ñu woowee ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 wala nga envoyé ñu message WhatsApp nga wax ñu sa soxla wala aajo ba am soo ñu ko wax incha allah luñ ci mën a taxaw rek ñu taxaw la ci. sëñ bi tey jii gars yi ñu ngi rafetlu émission yi nga xam ne jàll na fi Mbaye Ndiaye meeg yeneen i kii tey jii dañ doon laajte dañuy njëriñu kii tëkku bu tas bi dañ koo gëj a dégg. nga gëj see waxtaanee. te mu am solo lool. ñu ne daal ndax da nga kaa bàyyi wala lu xew. waaw tam général sax laa bëggoon nga woowee ko ndax man moom bataillon boo ko dugal mu écrasé. waaw dipp la amul liitu. waaw moom yàlla moo ci def loolu. ndax ndeysaan waa ji daf maa woon ne ma dañ may jëma nii police te bu ma fa defee sama soxna si bu waxee problème am wax ma ne ko takkal nga dem ci général boo àndee moom doo daanu te du ànd ak kuy daanu. waaye nag bul tooñ ndax tooñ du gàllaaj. soo déggee wolof di ko wax mooy loo takk-takk gàllaaj bul tooñ. dégg nga ndax boo ci amee ndam tey suba dina la wan gannaaw li ma waa ji waxoon mais fii laa nekk woon di jaay waaw ñu ngi nii dañuy jàpp gars yi duñ ma jaay ma ne ko mbaa doo jaay la ñuy tere. ndax tooñ du gàllaaj de te bul yàq dëkk jàmbur dégg nga bëgg ut baax na loolu waaye nag yàq baaxul. dégg nga dëgg la nag tubaab tooñoon nañ suñuy maam waaye nag ñooñu du ñu ñii nañ leen di sóor dégg nga léeg-léeg nañu ragal yàlla dégg nga moo tax tukki bi tas bi damay ñaan yàlla ñi ko yàlla di wërsëgale yàlla nañ doon ñu jub du ma ci wax sax lu bari xam nga lu ko waral. gravité bi mooy gaawaay ndaxte moom boo nekkee sa noonu dañ naan ko pour nekk fu mu mën a nekk na dem. boo nekkee nit mu bañ la lool boo takkee nomba gi day xëy di gën a torox rek di gën a sonn rek dégg nga mbiram di gën a dellu ginnaaw nomba gi dafa yomb te nanguwuma koo yokk ndax dama bëgg buur ak baadoo la am sens bi waaye nag mën na yokk en tout moment waaw ndax ka ma ko jëlandoo woon moom 215 000 la ko joxe man maa ngi koy joxe la ma koy joxe ba tey dégg nga muy 80 000 kon nag ñi ko amul yàlla na ko yàlla yombal ñu am ko am koo xam ne nee na ay at mu bëgg ko wut ba ni ko yàlla rombalee mu am ko ndeysaan mooy nomba tëkku bi tas takk yokku takk mbir ya dox moom day dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane ku la ko sànneeti mu këpp ci kaw waaye yemu ca nag yéene ku bon dafay delluwaat ci kaw waaye nag kenn du ko takk di dellu ginnaaw dégg nga moom da nga dab ñëpp ñu la rawoon te koo raw dootu la dab dégg nga moom nag bu ñuy wër gàllaaj ubbeeku nañu tëdd di nelaw fa la yam bu fekkee nag nit ki dafa bëgg ay dayoom ak ay mbiram di yokk bu takkee tëkku bi tas noppalu na ci loolu moom yemul ci di aar képp waaye dalay aar di aar sa njaboot waaye nag yemul ci aar di aar sa njaboot li mooy ci gën a neex loolu mooy bonus tey boo àndoon ak ay nit tey ci oto bi du mbëkk du accidenté du fay ci yoon bi doo leen am benn jafe-jafe loolu la ma chauffeur camion bi di ma wax ne ma dañ ma daan arrêté tout le temps may fay waaye léegi ba ma takkee ndomb gi arrêté bu ma ko amee yàgg na waaw kon nag loolu xiiwal la tawfiix boo diggee nag mag ñi naan képp ku ko taxaw police du la jàpp mooy doo leen toog bu ñu la doon jàpp day fekk c'est lépp mat les papier c'est lépp mat wala duñ la fa sonal ci dara doo fa jële te kenn du la tëj mooy doo nekk si ay buntu xat gis na ni la nit ñi di ñàkkee tëj noonee lañu comme ku munu jàpp jomaay tëj ko nii mu nekk di jiite kon munu ci yow dara dalay xool rek ba dégg nga waaw moo tax jat gi boo koy balaa ngaa bind nit ki di jat ba tuddaale ki nga xam muy njiitu réew ma mu nekk bu nekkee ñi nekk bitim réew nag doo tudd benn njiitu réew waaye da ngay naan mulku dunya mooy képp ko xam ne ni mu ngi jiite ci àdduna dégg nga moom boobaa ñoom ngay tudd su ko defee nguur yëpp ci boppam da nga koy dajal ci nombaam gi su ko defee mu takk jàpp ñàmbaram moo tax tey nit ki nga xam tey day bëri li muy génn ak di bëri li muy déplacé wu nomba gi dafa baax ci moom ndax képp kuy tukki takk nomba gi da nga mucc fa nga dem te fa nga dem it danañ la jox bopp danañ la jox nopp te kenn du la fa lor te kenn ku fa yor te nomba gi nag kaa wax la benn affaire takku di sëy yàqu ko takku di ko dugal si dus yàqu waaye nag rafetul di ko sang di ko sëyee
rafetul dégg nga ndax encouragé même bu dee sa soxna la sax gàllaaj gu baax doo ko foye dégg nga kon loolu na ko nit ñi xam waaye dox ba gis durusu public takk nomba gi yàqul sa nomba dara kon yàlla barkeel def tawfiq amiin dégg te it nit ki tey bu ko yàlla jox barkeel yombalee gàllaaj gu baax na ko fonk li ma gone gi woow ne ma maa lay woowee ci muri tamit waaye gàllaaj gi bu ñu koy jël xaw ma woon fii la may indi dégg nga ma ngi fay jiite ma ngi liggéey la muy liggéey dégg nga kon yàlla ne yàlla barkeel te yokk ndeysaan benn gone dafa am nomba gi am benn waay mu ñëw ci moom di ko jéem a dugal mooy ci projet yi gars yi di dugal la nga dugg ba ci projet bi ñu ne ko formation la pour buñ la dugalee si projet bi ñoom ñu doon dugal suñ la dugalee ba ci projet bi dañ naan la formation la njëlbeen bi boo demee ba si biir ndakate du formation dañ naan la nga woo say mbokk ñeneen nga dugal leen ci lu ko mooy duñ la mën a fay ay mbirum triandas la mu ngi fees dell ci dëkk bi léegi gone gi ba ma ko joxee nomba gi ab xaritam moo ko bëggoon dugal ci tombeeg nombaam gi ma ngi waaj a pare xam nga moom boobu jamono dafa dajale woon xaalis mu ne ma léegi sama nomba gi kañ laa koy jël si te dafa am projet bu ak si kut ko kut ma bëgg cee dugg dal na ma ñaari yoon xale bi mooy ñaareel ma jox ko nomba gi nee na ba mu tëddee ci guddi gi la gént ay sax ñu koy jéem a forcé mu koy lekk waaw léegi mu xëy suba woo ma jotuma waaye projet bi ba ko xaritam di wax ki ko doon forcé mu lekk saxe ak xarit bi teg ci gént gi mu xëy mu ne lii na ko bàyyi ndax wóolu ndax gént gi ma ngi ci sonn mu ne xarit bi damay bàyyi te bu ci xaalisam duggoon yàqul ndax xarit boobu def na ko koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk mu nax ko ci xaalis bu bari ba tey jii nii ma ngi noonu xaalis bu mujj feet da nga leen yóbbu police ñu tëj leen pare ñu génn ñu fàtte xaalis projet yooyu ñu ngi feet du ma tudd seen tur sax di leen may parole dégg nga waaye bëri nañ ci lool si dëkk bi dégg nga te moom moomu jour bi mu takkee nomba gi la mucc ci loolu waaw jour bi mu ko takkee ci guddi gi kon nomba gi yemul ci dira aar waaye dalay xamal lor ña lay lor dégg nga nee na mu ngi seexlu xarit ba mu ko gisee daf ko te mu ngi ko gëmoon ba muy wax ndax gars yi bu ñuy wax seen làmmiñ neex na ndax projet yooyu affaire fétiche da cee rax affaire franc-maçonnerie da cee rax moo tax ñu leen di may benn xëy ba boo xam ñoom ñiy dugg ci kër ya mu nekk am na yuñ fa wis ba yow doo ànd ak sa sago dégg nga boo génnee rek sa mbokk moo gis doo am ci moom yërmande ma ngi mel ni nit ki ñu xabtal xam nga ki ñu xabtal mu tiim xale doomam tëral ko rendi ko ànd ak sagom jinne yi nee nañ koy boo génnee bakkan doomu aadama dañ lay rey de waaye jinne yi yemuñ ci xabtal nañ ko jël la nga xam ne dañuy jël ci gaynde wala la ñuy jël ci segg ci wala ci jaam wala la ñuy jël su ko defee day néeg mën na tiim ni rendi ko mën na tiim doom rendi ko mën na def lu ñaaw def ñooñu nag noonee lañ leen xabtal bu ñu ñëwee di la wax di la dugg ci projet dañ mel ni dañ laa tiim dañuy wax doo digg digg nga ndaxte doo amati yow jàmm tant que dugaloo ci saxaat nga dem sa mbokk koo xam ne da laa rus sa bàjjen sa nijaay mën na koo wax lu dul dëgg ba mu jox ko xaalis parce que gàllaaj jar na ko de 80 000 nga muccee noonu te billaahi li may wax nii nag nit ñi dañ koy jël man li may wax sama wax jal muusa wax gis waaw te li may wax moom lu baax laa yor di leen ko joxee ni dama bëri yéen man di non moo koy mooy général non waaye nit ñi soxor nañu soxor nañu de da ngay nekk say mbokk waaye bu ñu sañoon li ma paa bi waxoon nee na ma fi ngay toog dañuy toog ne la ñaanal ma xéewal nga ñaanal leen xéewal ñu ne la jox ma naan dara lu ma ñibbee nga yëkkat sa poos jox leen ñu wëlbati seen bopp yi ne yàlla nga dee noonu nee booy ka leen ni ñaanal di leen dimbali moom la ñuy ñaanul lool yàlla na yàlla baax amiin tawfeex amiin kon tëkku bi tas bi ma ngi noonu mooy général écrasé rek 80 000 francs waaw mu ànd ak la kas na hun yàlla suñ fa këli mun chikaanun makanuñ jamono kalaw moo tax kenn mënu laa porte mu jàpp ka ko takk boo ko xasee takk sa ndigg képp même boo ñàkkee nomba mucc nga ci lori doo gàtt fan bi da nga dund moom ba tim moom say noonu macha allah fii lañ ko denc yaa naan sama noon bi fii lañ ko suul rek waaye yow moom boo doo bokk ci ñi ñuy suul ñu koy joxal tey ba noppi day baaxal nii waaw ndax nit bu ay mbiram du dox rek du soxoree kenn yal na yàlla barkeel amiin amiin balaa ngeen a jublu ci wàllu ubbeeku yëkkateeku leen kaaraange waaw jërëjëf yal na yàlla barkeel jërëjëf mu nga jërëjëf ñu wax ñi dañuy seetaan adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi ñoom nombre bi nag ñu koy commandé da ngay yónnee sa xaalis boo wootee mën ngay jot waaw nga yónnee sa xaalis boo yónnee sa xaalis boo ma jotul jot xale yi waaw loolu yi dama koy fàtte boo ma jotee sens boo yónnee sa xaalis wala nga yónnee vocal nga yónnee sa xaalis bu dugalee sa xaalis maa lay moom waaw 80 000 ngay yónnee ak sa taay ndiki sa tur yaay waaw dégg nga une semaine nga jot sa nombre incha allah jërëjëf mu ngoog nee na la 80 000 francs nga yónnee nga joxe sa turu yaay ak sa turu papa
sa tur yaay ak turam ak sa tur yow sa bopp. tur papa soxla tur papa ji soxlawul. comme ça soo envoyé loolu incha allah rek ñu defaral la ndombe ak sa taayu ndigg. comme ça nga xam ne ni day mën a jot si yow. numéro téléphone yi ko mënut a takk sangat lañ leen koy defal. waaw kay waaw mbaa jaaro. ok bu nekkee jaaro bi da nga si teg 10 000 90 000 lay doon. 90 000 lay doon ci 80 000 jërëjëf. numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk nii muy 78 287 25 44. beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.